waskanu murid ci diwanu Tambacounda amal bes buñu jaglel khasida bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nitu daira murid ji di mambala mbake delu ci bes bi ñu jaglel khasida bi tay bisu sant yalla la bisu tuubal yalla la su delo wat sunu bop ci yalla la waye bisu yeesalat sunu gem ak sunu doylo ak yaakar ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu jaglel bisu khasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di je jital jang alquranul karim jang khasida serigne touba yi tuddu yalla istighfar salatu ala nabi berndel julit yi balante haq ñaanalante yalla safuhante ba dewe nak jam jakarlo ak taskatu xibaari mambala mbake di ñaax njitu rew mi Macky Sall mu amal kaddu bolo ak jam ci ba mu yëkëti kaddu am jëmele ko ci askan wi gannaaw ba mu nara amal discours à la nation njitu rew mi de li ñi xaar ci mom rek moy mu wax lu ben le sénégalais yeb bi nga xamé ne mok ay moromam ño soxla won rew mi ñu bayyi ñepp tan ginaaw bi ko yalla tané ak yoonent bi sallallahu alayhi wasallam amna responsabilité bo xamné ni wër ta topando kuntan li ñi xaar ci mom dal lu bolé askan wi ñu nekk ci jam lu dimbalé neew ji doli Sénégal mettina nak Sénégal mettina faju bi mettina dundu bi mettina lepp mettina xana mu wax lo xamné ni lolu lepp metti ju yépp de Sénégal dana ci mëna gissalé bopam yékki bopam dem talal loxu ñepp nak ndax nday Cheikh la ñaxanaay rek la wara tëddé lepp lo xamné ni day indi jam mu wax ko woté ko tata ñëk ko def nitu diiné bi delu wa di ñaax talibé yi ñu bindu ji ci liste électorale yi mëna am carte d'électeur don séni gannaay ci kaddu mambala mbacké moy tax ñu tan ku len neex al san diallo Tambacounda radio télévision wal fadjri.